ñu ñëw si benn làmb te ku la xam-xamale Anaconda sa doomu ndey la. yàlla ko yàlla may ndam. yow defal naa ko. mbaru Serigne Touba mu ne suba daan ma ngay takki ndombaam soppee diwaan. Anaconda bu taxawee dëgër këj. Mambala. bu taxawee dëgër këj waxuma la Mambala de. non si Mambala la. déggoo li ma la waxuma la Mambala. waaw ama guy gi mi di bëre kii Anaconda ko njëkk laaj. waaw Anaconda moo taxaat mu génn si làmb. guy gi amul woon benn booy bu toog laaj guy gi. dëgg musu ko dëgg émission benn booy toog laaj guy gi. musul am. Anaconda kese ko fi def. Pokola ñëw bëgg bëreeg moom far yàlla dogal mu bëreeg Mor Kankaw. di wax Anaconda barki Seydina Muhammad su taxawee laa la wax. Anaconda est-ce que mën na si dara si Mambala. su ko mënul mu tekki ngembam. Anaconda amul lu ma ko ragalal entraînement rek laa koy jooyal est-ce que xam nga Anaconda lu ko tardé. lu tax mu ñeme luur. est-ce que xam nga Anaconda la moo ko tardé si làmb. tardé. Anaconda doon maanaam bëreem. bëreem bu mu mën. la doon indi si làmb. mais Amet ba mu xamee ne am na lu ko manqué dem uti ji ko. ku mu taxawal moo ko mën. Anaconda dafa mën a bëre. balaa nga si doon xam dara waxuma la Pa Birame Ndiaye ñu mu doon kontaagal ki nekkoon écrit Pa Birame Ndiaye nga dem si jël si benn nit. di ko wax si qualité Anaconda mun na la wax ay fukki qualité. te am na mbër yoo xamante ne da ngay ñëw diw mbaa mënoon na bëre ñu ne yii kii su la musaan jàpp fii mais Anaconda fu ne lay bëre. ñu gis mu jël diggante ma Boy Seye 2 SX. jëlaat moom Marley. réussir ci. waaw mu ne la weddi tuuma laay bëre. weddi tuuma xamoon na kon fee dafa am lu ko manqué. nee si 5 la jógee ñëw si 10 numéro 9. waaw mu jóge fa ñëw jël Mambala Mambala gëj a bëre. waaw bëreeg Pa Mor Lo. tey jii mu wax si biir wax ne ku mës a bëreeg Pa Mor Lo wala koo xam ne toogal na ko cumbukaay di nga bëreeg moom. waaw mu jël Mambala ne combat revanche la. xam na lu mu si ba muy jër Marley ba muy bëre. ak ñoom ponkal yi. boobu Anaconda xalaatul woon. nit xalaatul woon. Anaconda ba ñaan la yaa ay si luur. waaw kay kon tey bu ñëwee jël kii am na lu mu si gis te loolu mu si gis ba jël ko. yàlla na ko borom bi may xam nga lu tax mu jël ko. bëggul woon làmb ji. Anaconda làmb jooju taxaw na ma taxaw si zéro bi. booy di werante ay waroo ko woon jël ak waroo ko jël. ñu ne adversaire buñ ko doxal moroom buñ ko doxal day bañ. waaw. ñi mu bëgg bëreel duñ bëreek moom te ñi war a bëreek moom duñ bëreek moom. lan lay def sa nekkul mën bëre ba sa xam Anaconda dafa am lu bëri lu ko war. dëgg la. Anaconda booy toog zéro bi moom la ñuy xaar. dëgg la. bu te booy dañ koy yónni yàkkamti ko Anaconda yi nga koy gis ñëpp moom booy bi la. ba pare gis nga si Baye Fall gis nga Anaconda ni muy demee. Anaconda dafa am lu ko war dafa am lu koy xaar. kon moom warul taxawaalu bu gisee avance bu mun a lekk. mais même bu dee sax mala su waaye day fot day fexe mu jàll. léegi jël na ko lan nga koy lan ngay wax lan nga analyser diggante ak Mambala. mooy di ko wax Anaconda. gënal nga yokk entraînement yi. fonkaat sa bopp. gérer sa bopp xam ne si bis nga jëm. te Anaconda est-ce que xam nga la moo ko teree yegg fu mu war a yegg si làmb. muy lan Anaconda ak am mbooloo. Anaconda. am na mbooloo. yow gis nga Anaconda buy génn fii. waaw am na mbooloo trop. waaw mais mbooloo mi nañ ko wuy si waat ko waa parce que moom da koy neex ma fu ne te làmb léegi supporter la tey Anaconda bu yoroon yenn ful supporter yi ku mu bëgg bëreel su la joxe ñeeg yow lu mu metti metti da ngay bëreek moom waaw kon nga la waaye nañ ko jàppale parcelle bi Grand Médine bi Cambérène bi Grand Yoff ñëw yokk ko doole parce que moom da ko dund ak ñun quoi Anaconda Baye Fall la ngi noonu ku yor pusoom di ñaw ku yamale ñëpp Anaconda ngay gis benn mbër lu mu tuuti dalay ñëw teewal mbër lu mu ponkal dalay teewal te ay tikkeem lay jënd waaye Anaconda champion la gaan te xoolal yorul benn jëfinu mbër te boo xoolee da ngay xam ne kii missionnaire élément borom daaru la parce que am na message yu bëri yoo xamante ne si Anaconda la war a jaar diggante moom Mambala waaw moom Mambala gannaaw entraînement bi mooy nga gérer toog mais Mambala top 5 la de ak xam nga ku doon yóbbu top 5 ñu war la yóbbu top 10 nag xanaa da ngay taxaw xaar. gaan Anaconda bu taxawee dëgër këj. léppam ñëw moo mën ñu fi ne ñëpp. is nga xam ne Pa Mor Lo daaxul bëre Anaconda. da ko gënoon waane. maanaam da ko gënoon ñeme sañ-sañu làmb. ak bandi géew. mais Anaconda amul bu taxawee laa la wax sañ-sañam ñëw amul mbër bu ko daax bëre. Anaconda yor na façon bëre bu ne. Anaconda su ko neexee la maa bëggoon nga ñëw fekkee Anaconda muy kontaan nga toog fële. di xool Anaconda yow jaan bi ñu koy wax da nga naan kon mooy. mais xam nga kan moo ko jàngal bëri. Sonatel ku mënoon bëree gi noonu waaye
kooku laaj ko moom Zarko ñëw na fii daan sama mbër yëpp. mais Sonatel moom it maa ngi koy nuyu au passage di ko ñaan. mais est-ce que gis nga Mame Balla jamono ji ñu toll est-ce que Anaconda mu la. man Ahmed Konda dama kaa wóolu si lépp. te balaa nga doon xam ne Ahmed Konda wóolu naa ko. ñu ne Ahmed Konda combat bu Franc war a bëre Ahmed Konda moo koy bëre. moo ko Mame Balla. waaw boobaa ngay xam ne pël mi wóolu na Ahmed Konda te waxuma ko ay waxu caaxaande. waxuma ko ngir waxu farde dama ko xam nga am na boo yu bëri umpale naa leen mais am na boo yu bëri dama leen xam dama leen fekk ñuy contact wala ma contact ak ñoom wala ñu dundandoo ko te man bàyyi naa bu yàggam tam xam-xam ba nga fii kon ñoom ñi si nekk fan la ñu war a mun a toll. làmbam yëpp prix dipp la isa yaakaar nga ne moom Mame Balla dina def noonu. arbitre dina déggoo li ma lay comme ni mu def moom contre moom Mame Balla arbitre siffle mu dal si kawam. da ko mënee Ahmed Konda bu néewoon prix nit daw song ko ngay xam lu mu mënee. rawatina bu ñëwee prix mu daw song la. Ahmed Konda mënul xaar. déggoo ñu naan la jaan bi bu ñëwee rek mais est-ce que moom Mame Balla doo conseil mu taxaw jàng combat. déedéet Ahmed Konda. yow Pa Birame Ndiaye bu la conseil wul kan moo lay conseillé Pa Birame Ndiaye laay bàyyi loolu Ahmed Konda moom xam na lu ko war gaan. nee naa la Ahmed Konda moom yeewu na léegi si làmb xam na moom fu mu war a jëm xam na lu mu war a am si làmb. du nelaw loolu moom bu ko nelawee déggoo li ma la wax boo yu koy ànd ak moom boo yu si ginnaawam duñ seetaan loolu. nee naa la làmb ji moom taxawee yàllaa ma dimbali moom fekk ma sama kanam. ñu koy werante day jël ak du jël. day jël ak du jël. parce que ñu bëri wax nañu warul la jël làmb. déggoo li ma lay expliqué ba ma ñëwee taxaw dama ne ko mbër mu ne ma nii ma ne ko sawaay dépasse bi. jëlal da nga ko war a joxe de. te booy yow la ñuy xaar. dëgg la te làmb du la wiirilee tamit dina la koji bu la kojee tamit dina la wiiriloo. benn message nga jox Mame Balla. waaw di wax Mame Balla bis bi yàlla na la yàlla defal jàmm. defal la tawféex. defal la sutura nga ñëw si jàmm Ahmed Konda daan la si jàmm nga delluwaat si jàmm waaw Ahmed Konda rek jaan bi dama ko wóolu de. waaw parce que Serigne Touba Mbacké di sant ñëpp nag. dëgg la émission bi daa mel ni nice. waaw mais balaa nga sant dañuy gis say interview à chaque fois soo génne da ngay wax message si état bi ak booy si kaso bi.